nee na dafay laaj noob jigéen noob nag mbokk yi mbokk mi boog maa ngi la ciy jox noob ga efficace goo xam ne boo ci fo maanaam boo ko essayé de jigéen joo bëggul mu taq la ne taqentaan boo ko essayé ci moom sinon boo ko essayé ci moom danga ci bëgg a génn mu tëla maanaam jigéen goo ko def moom dana la topp comme ni ngeen baal ma ni xaj di toppe borom foo mën a jëm dana la topp loo mën a nekkit ma nga ca dootoo mën a mucc ci moom da ngay jël paaka maanaam paaka yi ñuy dagge léegi boo wutee paaka nga jël big feutre wala nga wut xalima nga ne bismillahi ci ngay yem rahmaani rahim ji doo ko ci teg parce que kon yërmaandi da ciy dugg la nga ca bëgg dëgg-dëgg doo ko ci am waaye neel bismillahi nga jël paaka nga bind ca badoohu baa deel waaw ak xaalonko moom ngay bind ci paaka bi boo ko bindee ci paaka bi ba noppi nga dagg ci lu ñuy lekk bu mënee doon ñamu suukar wu tooy nag mooy li gën bu dee ñamu suukar wu tooy mooy li gën lu mel ne xaal lu mel ne pomme lu mel ne xeeti ananas wala yu ni mel nga dagg ko ci paaka bi loolu nga dagg nga fexe ba ndaw si lekk ci donte yow da nga ciy lekkaale it baax na wàññiwul dara mën nga koo dagg boo noppee nga def ci palaat ngeen bokk lekk bu soobee suñu borom loola bu ko lekkee donte sax dafa gis bi nga ko ciy bind mu teg ci bëtam gis la nga di ko bind nga pare dagg ci mu xam ne yow da nga koy nopp xanaa mu bañ koo lekk waaye bu ko lekkee de dootul amati sago ci yow donte jigéen ji gën a jafe ci àddina jigéen ji gën a seer jigéen ji gën a naqaree jot nga ko def boo ko defee incha allah suba ba ngoon yow lay wër loo ko wax dana ko def loo ko laaj dana la ko jox noob gu gën a efficace gii moom man xaw ma ko am na yeneen noob bari nay façon mën naa la cee jox téeméeri noob ak juróom-ñett fukk yu bokkul waaye bii moom efficacité am foo ko takk weesu na ko bu la neexee boo bëggee sa soxna mën nga koo def dootu la wane ci ginnaaw ci àddina moom sa soxna moom àddina du neex ba mu wan la ginnaaw àddina du neex ba mu ne la may ma baat même ki nga bëgg it te fas yéene koo takk damay bëgg nag bu ngeen koy def def leen ko ci lu baax nag bëgguma joxe ko fii rek ndaw ko ndaay nag di wër jigéen ñi koo xool ba xemmeem ko rek daal di bind jox ko mu lekk mu topp la nga caaxaane ko sànni mu dem déedéet waxuma loolu loola gënul parce que loola it àq la nag te wax dëgg yàlla yu joxuma leen ko ngir ngeen di ko jëfandikoo ci wàllu àq dama leen koo jox ngir ngeen di ko jëfandikoo ci lu dagan parce que loola it mën laa ci jublu ndax bëgguma ci am bàkkaar te ci kon bokk moomu